mbokk internet yi ñi nga am mbégte kontaante bëggalanteeg yéen lépp lu jëm ci wàllu làmb ku ne yëg na bis bu mag bi nga xamante ni njabootu làmb yëpp ñu ngi koy waxtaanee muy am le 4 août fële ca Tëngéej stade Ngalandou Diouf muy tombeek deuxième journée Rio Events ñu taxawal ci ay combat yi neex waaye grand combat bi di dox ci diggante Karbala bu Tëngéej ak Nguer bu Zap Nguer bu ginnaaw raay waaye tey dañuy ñëw ci cérémonie officielle bi nga xamante ni dañ ko jagleel sponsor yi ndax ku walax làmb wax sponsor yi nga xamante ni ñoo ñëw ci journée bi jàppale Rio Events nee naa leen doo leen ci wéet te nee naa Rio Events képp ku ñëw jàppale ko ci journée yaakaar naa ni kenn du naan ndax di nga ci gis sa bopp wala doo ci ñàkk gis sa bopp ndax lépp lu jëm ci wàllu visibilité fësal la ba àdduna xam la dinañ ci dox waaye bu ñu nee Rio Events ne ñetti doomu Penda Naar yi waaye daf ci am koo xam ni moom moo leen teewal muy Nombour Gakou waaye tey ñu ñëw fas yéene waxtaan ak tamit mbër yi nga xamante ni ñi ngi fi toog waxtaan ak tamit sponsor bi nga xamante ni tamit dafa bàyyi ñëpp ñëw wóolu Rio Events mu waxtaan ak ñoom kon Nombour comme yow yaa fi teewal ñi nga Aïta ñu ngi lay nuyu bu baax di nuyu tamit Mame Niaw Ciss Mame Niaw ménagère monument Rufisque monument biir Tëngéej maa ngi lay nuyu di la ziar nga nuyu mbokku àdduna. waa Ndiaga asalaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp di la ziar yow tamit di la delloo nuyoo bi di nekk di représenter Rio Events tey en tant que membre Rio Events kon ñetti jigéen ñoo ko tënk muy Aïda ak Nombour Gakou ku ñëwul ak keneen mën na la remplacer. parce que ñun ñëpp benn lañ. ñu jëm nag ci journée bu mag journée bu riche ñu waajaloon ko mu neex lool gars yi nañ dolli gars yi ne pourquoi pas ñu nekk ci ñu tey nag ñu invité suñu sponsor yëpp kon ñoom yaay jàppale xeer bu tey saxate saa daru ñoom ñu ne duñu dem bàyyi ñu ginnaaw ñun tamit duñu dem bàyyi leen ginnaaw ñu jagleel leen tey benn journée boo xamante ne nii dañ leen di présenté ñëpp ñu xam ne tey am nañu ay sponsor yu dëkk ci dëkk bi nekk ay xale nekk ay jàmbaar ne tey dañuy gunge Rio Events seeni jigéen pour ñu jëm ci loolu bés boobu ñu nekk noonu ci loolu daal tey Ndiaga en quelque sorte ci loolu lañu jëm moo tax tey ñu oo leen di wax ñëpp daal ñu waaj le 4 août incha allah Rio Events dina ñëwaat ak beneen facette di nuyu ci sama càmmeñ sama sponsor bu baax bi mooy borom Maya Holding sécurité waaw sama secrétaire général Omar administrative mu ngi nii Omar Faye disponible lool di nuyu aussi Mame Niaw l'infatigable monument Tëngéej macha allah di la nuyu Ndiaga di nuyu journaliste yi teew yëpp di nuyu sama champion yi toog ku mel ni Bada ak sama Marley numéro 2 ñu ngi leen di ñaanal da leen dalal jàmm aussi merci mais ñu gis tey ngeen tëgg sponsor yi ñëw wuy su leen donte am na yu ñëw waaye tamit war na gën a mën a yaatu ndax Rio Events nee naa la lépp lu sponsor di soxla ci visibilité ci seeni combat avant pendant après dañ koy faral di def est-ce que mën nañ xam yan sponsor pour l'instant ñoo taxaw disponible ak yeneen sponsor yoo xam ne war nañ mën a ñëw tamit fan la ñuy jaar pour yegsi ndax des fois nga dégg Rio Events mais nan ngay def ba war a mën a ñëw dëgg la waa Rio Events kon li ma la wax sànq rek kon ñetti jigéen la xam naa gars yi ñoo commencé xam ne ñun ay jàmbaareen te yàlla mooy ñëw di nekk dañu accompagner ci loolu noonu dañ nekk ay jeunes waroon jël suñu xaalis dem natt ci yóbbu ci fosse yi waaye jënd suñu or ñu jël ci jàppale jeunesse bi kon nag kuy jàppale jeunesse ñëpp dañ ci war ñëw jàpp ndax gisoon nañ li ñuy def ci mbëkk mi xeex ci ba xale yëpp retourné ne tant que Rio Events mu ngi tëgg ñu ngi toog am nañ yaakaar ne ñun ay jigéen nañ te duñ leen naxe mbaay ñu xooloon Tëngéej bëri woon ay champion lool am ay licence dañuy renouveler chaque année amuñu chance di bëre loolu yëpp motivé ñu ba ñu dugg ci sponsor yi xam naa si foofu lañu gisee ñu ñëwee si mais duñu tàyyi aussi di oowaat ñëpp ku si mel ni Sococim bu Tëngéej kooku mooy làmb kuy waaliyaan nag daa fekk sa dëkk tëggul secrétaire général monsieur le président Sococim ñu ngi lay woo say jigéen ñoo lay woo ak say doom say jarbaat nga ñëw accompagner si li ñu jëm ragaluñ si yoon bi te xam nañ fi ñu jëm li ñuy def ñeme nañ ko te xam nañ ko ñu si yow sponsor Val d'Afrique et cetera am nañ nag ay sponsor tey dinaa bàyyi sama secrétaire administratif moom dina si gën a yaat gën si xuus mais man dinaa oo sponsor yëpp di oo aussi monsieur le maire de la ville de Rufisque moom lañ tuddee journée bu mag bi mooy docteur Omar Cissé booba tey ñu ngi koy oo ñu ngi ko siy woowaat moom mooy parrain de la journée di moom grand combat bi ñu ngi koy wax nag bés bi bésam la lépp loo xamante ne war na ko si rek na si ñëw jàpp te xam ne ay jigéenam ñoo xewle doomu dëkkam ñoo xewle balaa kenn di waaliyaan di ñëw fii di ko buuxu na ñëw jël li moom ndax ñun jox nañ ko cëram te ñoo ngi tàllal suñu loxo di ko xaar tayaluñu benn yoon te ñu si taay yi di ko invité waat ci bés bi merci beaucoup Ndiaga. ayca mbokk yi yéen a ko gisandoo Nguer wax na Karbala wax na tey dañ leen doon présenté ñaari mbëri rek
waaye di jaajëfal sponsor yi vraiment seen taxawaay am na solo gis nañ li nga xamante ni noonu lañ ci jàppee bi ma jógee ci Nguer damay ñëw ci Omar mi nga xamante ni tabaar fakàlla macha allah bi mu ñëwee ci Rio Events nee naa la wàññiwul dafa yokku nee naa la secrétaire du n'importe qui lañ koy jox loolu kàngam yi sama classe yi boo leen ko joxee moom dañuy daggate fooy rek Omar kon dañ lay bàyyi nga nuyoog mbokku internet yi nuyoog mbokku àdduna yaakaar naa li ngeen wax dégg nga ko li Karbala wax tamit dégg nga ko sponsor yi tamit yaakaar naa ni bi ñu ñëwee témoignage bi ñu def ak pare pour jàpp ci bis bi pare wuñ pour copp dañoo ñëw pour jàpp si bu baax yëngal gësam wane seen bopp yaakaar naa dégg nga ko kon ñu bàyyi la nga nuyoog mbokku àdduna ak mbokku internet yi ñu ñëw ci waxtaan bi door a tëj jotaay. merci beaucoup Ndiaga maa ngi nuyu ñëpp di nuyu monde lutte yëpp di nuyu nos deux champions yi nga xam ne bi ñu leen choisir ba léegi ñu ngi taaral bés bi lépp loo xam ne warloo na suñu diggante ak ñoom ñu ngi koy matal sëkk di nuyu suñu sponsor bi nga xam ne moom moo toog léegi di Adams Events di ko remercier si lim ñu rejoindre di nuyu donc Rufisque yëpp waa Tëngéej yëpp di leen nuyu bu baax a baax ci li nga xam ne donc moom mooy li ñu tëral. alors man Omar Faye la donc man maay en même temps le secrétaire administratif de Rio Events ak le chargé de la communication également de cette structure donc maay jàppale jigéen ñi ci lépp loo xam ne nii wàllum administration la lépp loo xam ne nii wàllum këyit la ak lépp loo xam ne wàllum démarche la ci li nga xam ne moom mooy liggéey bi ñuy def. en tout cas am na solo yaakaar naa ni ñaari mbëri li ñu wax dégg nga ko. mais daan set ñu ngi lay nuyu di la ziar nuyul àdduna. waaw mais ñu ngi lay fay champion. ñu ngi nuyu képp ku fi teew di jaajëfal mbër yi di leen ñaanal seen bés bi kenn ku ci nekk li nga bëgg yàlla nga yàlla defal di leen wax ne nag auzubillahi mina shaytaan rajim bismillahi rahmaani rahim bismillahi allazi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fi samaa'i wa huwal samiul alim te yàlla lambaam na lu ne waaw gis nga ñu ngi de di leen wax ne nag 12-37 benn mbër la bu dëkk fii lébu gi di leen wax ne nag mbër mu ndaw la di wax ne na ci gaay yi jàpp bu baax di la wax ne champion lañu amee ji incha allah. jërëjëf nan ngay waajee ndax lamb ji li ci des bareetul. waaw lamb ji moom li ci des bareetul xanaa di ñaanal rek ki nga xam ne moom laa war a dajeel ñaanal ko jàmm bu baax ba jour boobaa bu ci yeggee ñu mën see yeggee si jàmm yàlla may ma ndam bu baax ci kaw. ci côté mobilisation pare nga. waaw yàgg na pare nañ lu yàgg. waaw. ban cant ak ngërëm ngay amal sponsor yi ñëw jàppale Rio Events. waaw ñooñu moom ñu ngi leen di gërëm bu baax ñu mel ni waa Tampico ak waa Maya Holding sécurité ak yooyu xam nga nag seen gars yi dañoo xaw a bëri. Barham céramique décoration yooyu noonu xam gars yi dañoo xaw a bëri mais ñu ngi leen di ñaanal bu baax quoi. ndeysaan waaw loolu yaakaar naa dañ la ci jaajëfal mais looy wax sa adversaire tuuti lu ndaw rek. waaw sama adversaire moom xam nga bu fi nekkoon sax mu gën a neex mais comme que néew fi dañ koy ñaanal jàmm. xam nga ba jour boobaa rek bu ñëwee rek ñu wane lépp li nga xam ne moom lu ñu mën. day wax nag ne gars yi nañ jàpp ci combat bu baax waa Tëngéej. nañ jàpp ci combat bu baax surtout waa Barham céramique tamit ci sponsor yi la bokk Nassour Voyage. Nassour Voyage Barham céramique. waaw di wax ne gars yi nañ jàpp ci combat bu baax amaana sax peut-être dinañ leen seet ci luñ ci mën ci bolog yeeg yooyu noonu. mais dégg naa sa yow carreleur nga. waaw moom laay liggéey yow Barham céramique ngay liggéey. waaw gis nga loolu moom dafa leer. jërëjëf waaw kontaan naa ci yow ñu bàyyi la nga tàggatoo def sa yeneen face to face. waaw loolu noonu la demee waaw gis nga ñu ngi tàggoo bu baax di wax ne nag waa Dangu dañuy jàppale ci combat bu baax di leen wax ne nag mbër mi du mbëru Dangu kese du mbëru GAD du mbëru Fass mbëru Tëngéej la su mel ni jàkkaarloo déggoo sant yàlla déggoo daa Rahman Fass xam nga lébu gi jokkul xam nga waaye daan ngañ sàmb ak ñëpp di leen wax ne mbëru Tëngéej la daal na ci gars yi jàpp bu baax incha allah. jërëjëf incha allah kontaan nañ ci yow jaajëf mbër jaajëf ñu ngi lay nuyu di la ziar. oui ñoo ngi leen delloo ziar bu baax di sant ñu nekk ci salle bi di nuyu mbokk taalibe yëpp waaw di sant ñi waa Tampico sponsor yëpp ñoo ngi leen di sant pour ñëw jàpp ci combat bi. waaw di leen sant bu baax. waaw man moom mooy loolu man leen rek laay jooy waa Tëngéej maire bi dañuy jàppale. ñun ay mbëri ndaw la ñun. waaw maire Tëngéej ñun ñu war a jàppale ñun ay doomu Tëngéej la ñu ci dëkk bi lañ dëkk. combat bi di si oo waa Daara Man di si oo waa Jorga waa Jokko fan si club déggoo ñoom maa ngi lay si oo di si oo waa Dangu mafia bi di toog fii. ñëwal. waaw di si oo ñëpp. booleel ñaari jërëjëf di ci woo ñëpp demal. waaw maa ngi si oo mafia bi ñëpp di oo gawar gi rawatina waa Fass waa Jaloore Arafat gaa yëpp mafia bu nekk foofu nañ ñëw jàpp si combat bi seen doom moo xewle. te lamb ji bi passé lu ma daloon sama premier combat bëgguma mu dalaan ma sama premier combat gars yi dañoo jënd ticket yëpp problème oto lan am gars yi dañuy jàpp te yàlla tax ñun ay doomu Tëngéej leen ñun lamb dañ see am cër ñun
te lamb di see war a am leneen ak leneen am si lu ne di oo waaw mafia bi ñëpp su ma limee damay juum di si oo sama ñoom yaay mère Thiandoum di si oo sama sama yaay di si oo sama pap di si oo samay mag di si oo Baye Fall yëpp Rio bi bàyyi ma kenn su ma limee damay juum di si oo sama gaay ñoom Ngeer ñoom Kana Mbay waaw rawatina waa Igri Kaay baax ama seen fay waa Pulaay guddeeg bëccëg amul lu may defal saa yi dana ma mbër ba ay liggéey toog ba ma xam na laa bëgg mairie Tëngéej nañuy jàppale ñun comme de booy ndaw ñooy yëg seen i fukki dërëm ak seen i 100 francs di ñuy jox nañuy jàppale nga oo ñuy tuddee lamb gi nañuy jàppale bu baax ñun ay doomu waaw Tëngéej la ay ndaw lañ ñu ne war a gën a say discard topp ñu dëgg la te lamb ji bëgg naa si waaw 6 bolok 6 bolok gars dañ ma ko jëndal jërëjëf Double Tyson ma wane sama boobu Tëngéej fii waaw am na solo gars yi si la ñu xam waaw mais gars yi dañ si ñëw jàpp waaw si di bëri ñëpp waaw yéen a gars yi ñëpp sponsor yëpp ne la sponsor yi sponsor yëpp ñëw jàpp ci waaw waaw xam nga rek ñun am Tëngéej la tey suñu demante la ba doon ay roi yëpp te biir Tëngéej la jërëjëf kon da nga ñu war a jàppale jërëjëf Double Tyson wala des na yeneen face to face tey dañ leen di pour présenter leen du face to face yi nag dana gën a tàng gën a neex ñu gën cee waxtaan kontaan nañ ci yow Double Tyson Baye Fall bi jërëjëf mbër nag mafia bi gawar gi ñoom ñëpp ñu toog fii gars yi ñoo doon takk yeneen sareet yi ñëw babar gu ma doon topp xajun fii kii ma doon wàññi non waaw tey dañuy ñëw pour waxtaan ak yéen rek mais lii di ñëw après lamb ja mooy dàq lu may dugal grand combat bi du ko dugal yaa wax loolu du ko dugal kontaan nañ ci yow ngay Double Tyson dangul fii laa juddoo jërëjëf sa njaba maa ngi dangu fii alwaar waaw dëkk bi laa dëkk jërëjëf di sant sama waa dëkk sama waa Jolof nag sama yaay fu mu cosaanoo nañ si ñëw jàpp si combat bi bu baax a baax waa Jolof kontaan nañ ci yow bu baax di sant waa Diamaguène waa Pikine yéen a gaay ma fi yaa gawar gi foofu nañ jërëjëf Double Tyson waaw jërëjëf ñu ngi koy jaajëfal ayta mais soq bu Mbambilor moom dafa laal njaxasam dóor njaxasu Baye Fallam soq yow it nga bokk ci espoir yi nga xamante ni làmb daf lay bàyyi xel ñu boole la ci journée bu mag bi nga xamante ni mooy am le 4 août fële ca Tëngéej stade Ngalandou Diouf ñu bàyyi la nga nuyoog bokk àdduna soq bu Mbambilor maa ngi nuyu ñuy saal yëpp di la ci gërëm di sant quoi di wax ji moom moom tamit quoi waaw làmb ji maa ngay waaj am na waajal samay làmb maa ngay waaj bu baax. mooy boobu quoi. yëkkatil micro bi tuuti. làmb ji maa ngay waaj bu baax. ñu doon waajal làmb ji te gëm naa waaj bi mooy gën a la quoi. mais sa adversaire nee na pare na de ay mbokkam yëpp pare nañ pour jënd ay bolok pare pour déranger kaar yi yeeg biis yi. kooku maa ko gën a pare parce que allah dafa am kaar yaa nga tudd quoi lu ci wax bëreetul waaw la kaar moom lu may wax bëreetul waaw bu fekkee daa am lu ko téye yàlla na ko jàmm téye rek. ñu def nañ baax a jour ba quoi. non tey dañoo ñëw pour présenter leen rek sponsor yi xàmmee mbër yi nga xamante ni tey ñoom ñooy bëree ci le 4 août bi pour bu ñu dajee woon ak yéen ci mbedd mën leen a compal looloo tax tey ñu indi leen aussi tamit bonne communication ngay def ci sponsor yi nga xamante ñoo ñëw jàppale Rio Events ci seen événement bi. waaw di leen wax ñu def rafet na tamit quoi lamb benn instant la xaw a métti tamit quoi. dëgg la. waaw di leen sant di leen gërëm di wax dañ gën a ñëw gën ñoo mën a dooleel tamit quoi. ndax bu ñu defee lii rek bu ko defee lamb bi dina suul tamit quoi. balaa nga ngi bëre benn combat balaa ngay bëre noonu lay méttee. dëgg la gars yi ñoo xaw a ndaw lamb bi tamit quoi. demee noonu. te fii di bëree bëri lamb lañ yaakaar tamit quoi. jërëjëf ayca ñu bàyyi la nga tàggatoo ak say mbokk. waaw damay woo waa Mbambilor yëpp waaw ñu woo ma dëkk bi na Mbambilor montagne Ndiassane tëli bu xonk Karte Ndiago ñëpp maa leen woo Bayax Gorom 1 Gorom 2 Sangalkam Kër Diallo Jaxiraat ñëpp maa leen woo si lamb la kàddu bi yàlla bu ñu ñëwee dañ am ne jàmbaar yi dañ ko waaw. jërëjëf ñu ngi lay jaajëfal. waaw. bëgg naaw nga suuf voyagé mosoo naaw. Ngañ. waaw fu nga naaw. mais naawaata. incha allah. lii dafa. waaw. ayca ba tey moom it mbër la bokk ci ñi nga xam ne dañuy bëre ci journée bi nga xamante ni mooy am le 4 pour fële ca Tëngéej stade Ngalandou Diouf Mame Ngagne maa ngi lay nuyu di la ziar te dañ laa indi pour présenter la mbokk yi àdduna sponsor yi xam ne yow nii ci journée bi ngay bëre ñu ngi lay nuyu. waaw ñu ngi leen nuyu di delloo ziar di nuyu ñi fi toog yëpp di nuyu Mame Niang Cissé waaw di nuyu sponsor yëpp di leen delloo ziar bu wér waaw. yow sa adversaire sax nuyu ko garab. waaw maa ngi nuyu Boy Baldé nga ziar bu wér waaw di nuyu suñu waa kër ñëpp tulluwul maa leen nuyu di leen ziar di leen jox seen nëkk ak seen kii wàccaay. nan ngeen di waajee. ni ñuy waajee. le 4 août. le 4 août pare na waaw ñu ñëw bés baa rek ñu def li ñuy def ñibbi si
waaw. seen journée dafa am sponsor yi ñëw. waaw parce que monsieur Diagne. waaw. les sponsors yi ñëw képp kuy dund ci àdduna rek produit yi ñu yor ak koo soxla. waaw. moo xam muy karo moo xam muy tabax moo xam muy sécurité moo xam muy boisson moo xam muy tukki. waaw. lan ban message ngay lancé tamit ci sponsor yooyu. sponsor yooyu damay nañ ñaan yàlla ñoom ñu gudd fan ak wér gu yaram rek. te yàlla seen kii gën a avancé. bëgg nga karo. man waaw. ay karo yu bëri. waaw. man xam sa sare bi ñu ngi toog sa waaw. da ngaa war a am ay karo. yoon la da ngaa war a jox ay karo tamit. te de. waaw parce que moom mooy jaay karo yu baax yi waxal ak àdduna bar xam sara bi mooy jaay karo yu baax yi. Barxaas Sara bi mooy jaay karo yu baax yi. ñun ñëpp Tëngéej dañu war a dem si Barxaas Sara bi. waaw ñu jox ñu karo yu baax yi. dëgg la. waaw te am na ñoo xam ne dañuy karale te dañuy dem wuri ñu leen karale te Barxaas Sara bi am na loolu. da lay jaay pare jox la karo waaw. maa ngi dégg loolu demee nag. ba tey ak Maya Holding sécurité. waaw kon dox ñu lay agressé ak yor say bigit ñu koy dajjeeg ak say magasin ba ci pharmacie yeeg yeneen yu ni mel loolu jeex na ndax Maya Holding sécurité bi ñëw. ñoo na waaw damay ñooñu dama leen yokkoon ñu gën a góorgóorlu ci sécurité bi. waaw nara dafay dëkk bi nii wóorul jamono tool ni wóorul booy dañuy jógee agressé booy ndaw di jógee agressé. mais ñoom ñëw nañ pour dindi fi lool. ñëw nañ pour dindi si loolu ñu ñëw pour jàppale ñu pour dindi si loolu noonu du yoon. waaw. TDR nag moom nga xam ne boo yoree sa terrain bi da la koy tabaxal moo xam rez-de-chaussée moo xam premier moo xam deuxième troisième ba noo ko bëggee ba ca toll ma. waaw ñu ne leen dem. am nga terrain pour ñu tabaxal waaw ñi am terrain wax leen ñu woo nga TDR bu ñoo tabaxal leen. waaw ñi am terrain da war a woon ñu tabaxal leen. Balde numéro 2 ñu lay nuyu di la ziar yow dañ laa woo pour présenter la mbokki àdduna wane ni bis bi nga xamante ni mooy am le 4 août fële ca Tëngéej te sàmm gàllu bi looloo tax tey ñu la fi waaye war la say supporter maa lay nuyu di la ziar. delloo na la ziar. yaa ngi ci jàmm. waaw taw feex sant yàlla bu baax. maa ngi nuyu waa réew mi yëpp di nuyu waa Tëngéej di nuyu ñëw fekk ñëpp maa leen di sant bu baax nag si teewaay bi sponsor yi yëpp seen taxawaay rafet na si bis bi waaw. naka ngay waajee. waaw combat bi ñoo ngi koy waaj bu baax rek kon yeneen combat yi fi jot a jaar rek ñoo ngi koy waaj bu baax bis bi la ñuy xaar mu jot incha allah ñu def suñu devoir kii moom duñ yàgg ak moom sax bërëb yi toog nii duñ yàgg ak moom sax bu ñëwee moom benn jooy la jooy moom dem ñibbi moom amul sax leen lu ñu wax ak moom mu ngi nii toog noonu la demee nag bu yow mu def ko loolu si boppam bu baax moom Pape Talla miy toog amuñu leen la ñuy wax ak moom mu ngi nii bërëb yi benn jooy la xam na loolu sax moom deful leer laa lay wax. waaw parce que ñu ngi waajal yeneen Facebook yoo xam ne yëpp ñaar ngeen taxaw. leer wane seen bopp. maa ngi ban cant ak gërëm ngay def ci sponsor yi nga xamante ni lii lépp bu amee ñoom dañ cee jàpp. waaw sponsor yi moom cant ak ngërëm ñeen la leen bu baax a baax waaw na gis naa seen taxawaay tey jii xam nga ay ñoom Tampico yenn gars yi xam nga ay Barham Céramique moom borom kare yu baax yi waaw moo nekk ni toog dëgg la sponsor yooyu kay ñoo ngi jàpp si combat bi gis nañ seen taxawaay bu baax mooy loolu. ñu bàyyi la nga woo say mbokk ñu waajal bis bi tamit am na yenn face to face bu ko defee ñu ci yàlla. leer waaw maa ngi woo waa KM bi yëpp di woo tundu jandeer bi yëpp bàyyiwuma kenn suñu maire Momar Ciss ak gars yi nekk ci ginnaaw yëpp ñoo ngi leen di bëgg bu baax di leen woo bu baax ñu jàpp ci combat bi ak gars yëpp sama mbokk yëpp ñu wàcc si waaw ak waa àll bi yëpp waa Gambeek xam nga waa Joal ak ñoom ñëpp xam nga waa Fatick waa Ndiodior waa Simla waa gars yëpp daal àll bi yëpp daal ndax foofu la newoon quoi. moom Tampico lay naan ak kii te yéen ñaar fi ci ëpp looy naan ak yaay daal. waaw moom bu ko neexee moom naan ko Tampico lu sedd la bëgg naan Tampico yi Tampico yi dama si lu mënul ñàkk la rek dama si ñam tuuti rek xam nga waaw yokk énergie bi tuuti moom bàyyi ko mu glacé foofu mu naan si Tampico yi waaw jeex na man ma ci laajee tuuti rek yaa ma gën a xam instant bi rek maa ngi énergie man ko instant bi rek maa ngi énergie laa moom mi bu ñëwee woon laa ñu samp fii léegi ñu teg waaye li ñu war a jox si avance ñu teg ko léegi ñu bëri ko léegi billaay walaay moom bu ñëwee na ñëw ñu samp andal taawul ji fii léegi ñu bëri ko billaay walaay ragalu ma loole moom mi xam na ba bëri bi taxaw. kenn ci champion yi Marley 2 di mbër di ndaanaan moom it bokk ci ñi nga xamante ni dañuy bëre le 4 août fële ca Tëngéej stade Ngalandou Diouf mi ngi war a bëre ci Caatu Diamniadio mais Marley nuyul Marley am nga combat nuyul mbokk àdduna tey dañu la indi rek pour présenter la pour sponsor yi xam ni mbër mi
ci journée bi tamit lay bëree am na yeneen face to face yoo xamante ni ñu ngi koy waaj ak Rio Events boobaa moom dafay tàng dafa neex joxal saa waay ku mu delloo la ko loolu lépp ci làmb lay doon mais tey dañuy ñëw pour waxtaan rek ci fair play ci diplomatie maa lay nuyu di la ziar. waaw maa lay fay ñaaw ma sant yàlla sant sama ñaari waajur sant sama yaay sant sama papa sant Rio Events waaw ñaar ñëpp jaam nuyu sama ministère maam ñaaw maa ngi nuyu bu baax nuyoo ñëpp waaw. doo nuyu sa adversaire. nuyu sama adversaire ñoom ñaar yow. ndeysaan maa ngi nuyu bu baax. wàccaay bi fan la toll. waaw pare nan moom. instant moom pare nan. waaw. laamu jaar lu mu laaj moom si kàttanu suñu borom dañ koy def. waaw. lan ngay wax sponsor yi nga xamante ni ñoo ñëw ngay bëri ci bis bu mag ñu ñëw dugal ci seen dërëm ak seen ñaar dërëm pour sponsoriser bis bi ndax li may faral di wax naan mbër mu ndaw amul mbër bu mag amul kenn ku nekk bis bi nga am moom mooy sa bis bu mag lan ngay wax ci sponsor yi ñëw dooleel Rio Events. waaw di leen ñaanal jàmm rek luñ bëgg si laamu fu ñu bëgg egg si laamu yàlla eggal leen fa waaw. waaw mais est-ce que xam nga ni combat bi ku ci ëpp looy naan King Boisson ak Tampico yaay daan. non loolu moom problème. di nga ci naan ba doyal. waaw problème. am dégg naa am nga teere na nga ko jox kanji ETDR mu tabaxal la ko. dégg naa yaa ngi waaj tukki fexeel gis Nassour voyage tamit. non yàlla bu la nga naaw. amiin. waaw mën naa ne. waaw. ndeysaan te booy ñëw it nga wax waa Mamaya yi. ñu ñëw dar la. waaw Mamaya holding sécurité loolu tamit dafay nekk lu am solo dégg nga. non maa ngi woo ñëpp. waaw ñëw jàpp si combat bi. jàppale Marle de doomu Tëngéej. waaw di woo waa garage. ku mel ni Ibou Ndiaye ak Talla Ndiaye maa ngi di woo bu baax si combat bi. ak Moudou Fall Laay Feeraay maa ngi woo bu baax nuyu caatu mbal mi. ñu ànd moo gaari fi oto bi sànq maa ngi woo si combat bi ak ñoom Moudou Ngom di woo gaa yëpp daal su ma limee damay juum maa ngi woo ñëpp bàyyiwuma kenn. waaw. waxal sponsor yi tamit ñu ñëw jàppale la si say bologu. sponsor yi waaw ay Barxam Ceramique. waaw ñoo jàpp si combat bi. ay Adams si combat bu baax. waaw di woo ñëpp daal. jërëjëf kon ñu ngi lay jaajëfal dañuy yamagum yow ak foofu rek ñu ngi xaar yeneen face to face yoo xamante dinañ fa gën a yaatal ay ca champion. Caatu Jam Ñaajo. waaw. ñu ngi lay nuyu di la ziar tey dañu ñëw pour présenter la mbokk àdduna. wane ni yow da ngay bëree ci bis bi ak sponsor yi nga xamante ni ñoo ñëw jàpp ci journée Rio Events le 4 août fële ca Tëngéej stade Ngalandou Diouf ñu bàyyi la nga nuyoog mbokk àdduna. nuyeel waa réew mi. maa ngi bëggee ñëpp di sant ñëpp. waaw di bëggee yëkkati micro bi cay Caatu Jam Ñaajo. maa ngi bëggee Jam Ñaajo bu ma jógee. di bëggee sama yaay bu baax. di bëggee ñu fi toog ñëpp ay ñoom maam ñaaw ak sama yaay bi toog. di bëggee ñëpp maa ngi bëggee ñëpp di leen bëggee yéen ñëpp. waaw saa pekes moom lu may wax ak moom. ah saa pekes ngay bëreel. laa war a bëreel. la kat moom bu na ñëw taxaw rek dëgër. mu wax nii mafia bi gone yi ñoo topp sama ginnaaw. dëgg la. bilaa wallaay boo yëpp maa leen bàyyi si biti maam ñaaw moo tax ma bàyyi leen si biti. ak Jam Ñaajo. bis bi mu ngaa bëgg a yëngal bu mu yëngu la kat. la kat ut na ñëpp ñëw waa Jam Ñaajo ñëpp. ak waa Tëngéej di bëggee ñëpp nag di bëggee papa Yada bu baax. ay ñoom armée yëpp maa leen di bëggee ay moom jum suba daa am combat arène nationale yàlla na ko yàlla may ndam. waaw ay ñoom armée ay ñoom Iba ñoom ñëpp maa leen di bëggee tamit ñoom wér a wér. mais dégg naa yow Tampico rek ngay naan. King Boisson Tampico kese laay naan naan ma beneen boisson. Tampico du ma ko naan. moom rek laay naan. moom rek ngay naan. billaay wallaay mais lan ngay wax ci ETDR moom mi nga xam ne day tabax rek. tabax rek lay def tabax yi rafet. man instant nii am terrain am naa ko. mu laajee dama bëgg mu may ma terrain ma woo leen ñu ñëw tabaxal ma ko ma yóbbu fa sama yaay. waa ETDR waaw mu laajee maa ngi koy woo si combat bi bu baax mu ñëw jàpp si. ay Adama Mbaye. waaw Adama Mbaye moom am ñu fayam. day jënd ay bologu tige la ñuy jëndal kooku moom champion la di woo ñëpp. xanaa boo tabaxee da ngay woowaale Barxam Ceramique moom tamit wàllu karo yi rafet lay jaay. waaw noonu la demee ñoom ñëpp la ñuy woo ñu ñëw karo leen ñu. waaw am na nu muy demee sax duñu karo la dañ koy ëw. gaale bi la ñuy ëw woo uude bi mu ëwal ñu ko. Barxam day karo ba pare nga daal di ëw. mu ëwal léegi lan ngay wax Nassour voyage ndax ko tamit wàllu tukki tamit bëgg nga ko te moom tamit tukkeem dafa baax te daa wóor te daa leer. waaw instant moom tukki moom bëgg naa ko damaa bëgg a dem tukki liggéey ji xam lu ma la ne nañ ma ñëw jàppale ma. waaw ma dem tukki yéeg si avion yi mosuma yéeg avion. waaw ay sereet laa yéeg. mosoo naaw musuma naaw. waaw damaa bëgg a naaw nag yéeg si vol yi bàyyi. laa walaay waa Jam Ñaajo nañ ma xaar bu baax. maa ngi mafia bi yëpp waa Paaka ba. bàyyi ma kenn mais taxawal léegi yow dégg naa da ngaa bëgg lekk. Adams mi nga xamante ni daf lay décoreel tegal la
palaat yi ak bagage ak yooyu loolu lan nga ci wax moom tamit ci sponsor yi la bokk. waaw noonu la demee sax nit ki moom waaw man moom sama bëgg-bëgg moom lekk la. lekk la waaw. ñooñu nañ ma ñëw jàppale bu baax. waa Adam si woo leen waaw maa leen di woo si combat bu baax ngeen jàppale si. waaw jàppale si ñi waa jigéen ñi ñetti jigéen ñi yaa booye lañ. Rio Events moo xew leen nag. waaw ku xewle day ñaax a bàyyi moom rek la ñuy topp. toppuñu keneen. waaw waa Rio Events rek la ñuy topp. jërëjëf yow xam nga sa signature réew mi dañ koy waxtaanee. léegi yow dañ lay téewagum foofu te duñ bëgg nga joxe énergie bi lépp nga xaar signature bi gars yi ñu ngi koy wàcc boobaa yéen ñëpp ngeen daal di ñëw teew mais nag naa wax benn affaire de yaag sa adversaire ku ëpp looy naan Tampico King Boisson yaay daal. kon nag maa koy daan ndax. yaa koy daan Tampico chaque jour damay naan kees Tampico lañ may indil bàyyi. dégg naa sànq rek si biti gis naa la nga naan ñaar. gisoo jakartaay dañ ko yóbbay Tampico ba mu fees. la ilaha illallah kon xam nga ni kon sa pekes mi moo ngi dëkk Tëngéej. ki lu amul lu may wax moom xam nga lan laa am lu may wax moom bis bi arbitre moo ko fi bàyyi. la ilaha illallah géem ko ba géem lu nekk si ginnaaw. caatu jëf jaajëf. maa ngi lay jaajëfal. waaw maa ngi bëggee ñëpp nag di bëggee sama gars yi waa jëm ñaajo yi arab waa pax ba ñëpp maa leen di bëggee baawuma kenn waa marché ba waa arrêt Jakarta ba ñëpp maa leen woo. bilaa wala soo koñ magasin yi ak pharmacie yi képp ku jaaxle ci wàllu sécurité tamit nañ woo Maya Holding sécurité. waaw noonu la demee nag waaw waa jëm ñaajo maa leen woo ngeen jàppale waa Maya Holding sécurité. waaw noonu la demee nag. ngeen jàpp si bu baax waxal Holding sécurité xam naa tur bee koy réer. Holding sécurité waaw noonu la demee nag ñu jàpp si ma damaa jàngul français baax. waaw yow sa njëkkalal rek. bilaa wala ñu leen di ñaanal bu wér a wér bilaax yi. jërëjëf ñu koy tëgg di ko gën a tëgg muy dem si kanam bàyyi. gone yi moo tax gone yi kenn defatul dara. ñu ngi xaar waa Rio Events bu baax. ñu ngi dimbali si benn côté. waaw lu ñuy def nag tàppatuñu ko ñu ngi dimbali gone yi. jërëjëf waaw gars yi nañ ñëw dooleel leen bu baax a baax. waaw loolu la ñu am lu ñuy waaw sànni. jërëjëf ma fi yaabi tarkindaay yëpp maa leen di woo nag bàyyi ma kenn combat bi damaa soxla billaay wallaay taala waa jam naa maa yónni yaaxamti ma parce que alxuraan combat bi waaye bu daraloo put bi laay rocci put bi ngay rocci yóbbaale ko jëm ñaar dañ xool lan lañ ciy def code ba signature ba noonu la demee nañ si def code ba waaw yoon waaw maa bëggee ñëpp nag di nuyu sama waaw sama mbokk yëpp nag bàyyi ma kenn ndeysaan sama yaay booy maa ngi koy nuyu bu baax na fi jóob yàlla na koy waaw daa xaw a feebar yàlla na tane bàyyi mais da ngaa ñëw tamit jàpp ci bolog ya dañuy jàpp ci bolog yi maa ngi waa jàppoo équipe bu mag bi équipe bu mag waaw waa njarxej waaw grand Modou Fall maa lay woo bu baax si combat bi nga ñëw jàpp si yow da nga koy def chaque jour chaque combat nag ñuy jàppale waaw ay ñoom Doudou Fall ay ñoom grand Aram Mbaye nag du ma ko mos a fàtte ndax lu mu ñuy defal waaw ak waaw ñu sa des ak ñëpp ñu leen bëggee bi la jërëjëf Marley 2 jërëjëf caatu jam ñaajo am ku may nuyu nag maam Modou Menga bilaay suñu benn paa bu gaañu fan yii rek ñu ngi koy ñaanal sa combat dañuy jàppale bilaay walaay waaw doomam man lay àndal bilaay saa su ma ñëwee dama may jëndal ticket bu bëri fan yee la wàcc liggéey ñoo ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla yërëm xaar ko àjjana amiin bër ñoo ngi koy ziyaare bu baax ak mbooy Modou waaw fan yee daa def soog fii nii di lii bi jërëjëf ci point bi bu baax a baax di woowaat waa Kounoune Ngalaw bu baax a baax di woo waa Kounoune gu mag maa ngi leen di woo bu baax a baax waa cité enseignant cité Awa Dia cité Dakar Dem Dikk ZAC bi maa ngi woo ñëpp waa Almadi 2 waa Dalal Jàmm maa ngi woo monsieur le maire Alpha Bokar Xuma Pape Sow maa ngi koy woo mu ñëw jënd ticket yi jël billet ñu kaar yi di woo DG Cices Saliou Keita maa ngi koy woo si combat bi bu baax a baax mu ñëw jëndal ma ticket yi te luyal ma kaar yi si poteer yi ñëw dañoo war a mobiliser làmb ji dañ ko war a duy ba mu fees di woo sama grand élu El Hadj Demba Sall maa ngi koy woo bu baax a baax di woo Alassane Diop sama papa Mbaye Ndiaye maa ngi woo tamit kii Ousseynou Diallo maa ngi koy woo mu ñëw jàpp si combat bi di woo sama waa dëkk waa Dagana maa leen di woo bu baax a baax di sant waa Dagana waa Gaaya Bokkal Ndilor Ichatol waa Dagana bu baax a baax di woo tamit sama dëkk Kër Mbaye Fall maa ngi woo waa Kër Mbaye Fall bi yëpp di leen wax nañ teew borom dëkk bi moo soxla te incha allah li mu soxla da koy jël si fulla di woo waa Pikine ginnaaw raay maa leen di woo bu baax a baax di woo ñu jàpp combat bi parce que dañoo soxla di woo directeur CICES maa ngi lay waat Saliou Keita di woo suñu monsieur le maire Pape Sow ak bokkul xuma maa ngi lay waat bu baax a baax làmb bi soxla nañ ko ngeen ñëw jàpp si jënd ñu ticket yi ñu mobiliser neexal stade bi daan bi incha allah dañoo soxla te dañuy gëstu incha allah. kontaan nañ ci yow Malick. kontaan jërëjëf merci beaucoup jaajëf.